waaw mais coow li doon am ci entourage Wally Seck ku ci mel ni Ndiolé Tall. waaw ñu naan Ndiolé Tall dem na Bercy Youssou Ndour am ñoo xam ne def nañ sotti ku ci mel ni Adamo ne Ndiolé dafa war a dugg na fii Ndiolé Tall génn. non ci concert Wally Seck ne seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. non. ñu toogaat Wally Seck defaat sortie ci concert boobu noonu foofu noonu ca New York xamal Ndiolé Tall mu ne ko sama bos nga. loolu noonu di xew ci seeni biir na nga koy jàngatee xeexum showbiz bu métti bi am ci. non xam nga entre camp Wally Seck ak entre camp Youssou Ndour. xam nga Ndiolé businessman la. waaw Ndiolé boo xaroon xol bi. Wally nga ciy fekk. bëggul kenn Wally la bëgg waaye nag daa fekk ne comme Youssou Ndour mi ko woolu Bercy da ko bëgg Youssou Ndour moo bëgg Ndiolé. ndeysaan woolu ko. dëgg la am na droit dem fa. yaay Youssou Ndour tamit daa bëgg Ndiolé xam nga Ndiolé ñëpp a. Ndiolé waaw. comprendre nga mais nag am nañ ñoo xam ne Ndiolé du seen Ndiolé. Ndiolé Pape Diouf. déedéet du Ndiolé Pape Diouf. Ndiolé Sidi Diop. Pape Diouf sama waaye léegi kii naa ko gars yi du Ndiolé Sidi Diop. du Ndiolé yow mi dem benn traite de la place classe Pape Diouf ba tooy xepp nga naan. baal naa ko sama benn soxna bu naan madame Amar. nu mu demee noonu. moo ma ci sama xarit la quoi madame Amar. madame Amar moo ma ci xaw. yaa nar a transhumé de. non yii kaay ma wax la nag gis nga boo ma doon fay 1 milliard waat naa ci Serigne Saliou mi ma yaakaar wallahi wa rabbul kaaba boo ma doon fay 1 milliard. teg ko nii ci table ji ma koy gis lu tax ma war Wally Seck. waaye léegi mu ñàkk la. déedéet xanaa kii déggu ma boo ma doon fay 1 milliard may gis 1 milliard yi nii su dee yàlla bu ma lu ma mës a def lu baax yàlla ma ko yàlla fay lu bon du ma mës a war Wally Seck lii kay maa ko wax denc ko. Wally ku la bëgg la. maa ko gën a bëgg fopp. saa su ne fu mu taxawee Modou délégué Amar ci Baye Fallou bi. maa ko gën a bëgg fopp. loolu yëpp day firndeel rek day leeral rek te gars yi bàyyiwuñ xel leeral gi. waaw mais nag dama bëgg ñu xam ne Ndiolém Wally Seck la soo xaree xol bi Wally gi ci fekk waaye nag Youssou Ndour moo ko bëggal boppam. Youssou Ndour bu wooyee Ndiolé bañ Ndiolé yëg da ngay gis muy rey rek kon moom moo ko bëggal boppam buñ ci dugg ci diggante yooyu xajuñu ci daal vraiment. yow looy conseillé ku ci mel ni Adamo mi nga xam ne tout le temps day faral di dal ñenn ñi ñoo xam ne ci faramaare ni lañ bokk comme ñaa xarañ loo. Adamo fi ma ko meree mooy titi mii muy tooñ te jotewuñ dara foofu laa ko meree. dëgg yàlla du ma fen waaw. xawma lu mu jotee titi jotewuñ dara loolu lañ jotee. ba li mu joteeg titi mooy dafa jàpp ne kat que Viviane mi nga xam ne moo nekk artiste am parce que moom nee na ñaari artiste fi am Sénégal muy Viviane ak Wally Seck. léegi nee na Viviane dañ koy gën a titi dañ koy gën a léegi Viviane biir Prince Art te Viviane nekkatul Prince Art nee na nag loolu noonu nga xam ne waa Faramareen yi asufula waa Prince Art featuring bu Viviane def ak Wally Balago Seck neexu leen moo tax ñuy sotle. titi ku ko xool xam ne ku bëgg Wally Seck la man xam naa ci dara ku ko xool xam ne Wally daf koy daaneel titi ku baax la mais Adamo dafa jum foofu bu mu di tooñ moom xam na nee na du tooñ waaye bu mu di tooñ sama xarit la sama lépp la mais bu mu di tooñ man bëgguma kuy toroxal jigéen rawatina ngay wax ci koo xamante ne nii que jotewoo leen dara. mais Adamo bàyyil kenn dafay dal yéen ñi nga xam ne yéen waa Faramareen boo leen jàddee gauche mu dal leen. man du ma dal parce que du ma ko wan lu may dalee. man Sénégal nga yaakaar àdduna fii kenn du ma dal. nga yaakaar kenn du ma dal. délégué des fois da ngay jàdd gauche. Adamo ci mon ami sama rakk la sama frère la sama lépp la waaye tey dama koo mere man xañ na nag ay responsabilité boppam la jël wax ci titi waaye su doon maay moom du ko def. mais ban conseil nga koy jox Adamo. li ma koy conseillé daal mooy fii benn waykat moo fi am ba àddunay tukki it moo fiy ne. loolu du conseil. déglu ma rek conseil la pareegu ma de damay ñëw. waaw pour moom mu bàyyi xel conseil laa koy jox de da nga may déglu. mu bàyyi xel ne benn waykat moo fi ne muy Wally. chaque jour nay défendre artiste am. non loolu Adamo xam na ko. voilà déglu ma la moo tax mel ne loolu du conseil. conseil bi laa jël defal nank rek. waaw. bum di xalab ñi nga xam ne sequñu Wally Seck dara. maa ngi koy conseillé di ko ñaan. maanaam jàmm lañ seq. voilà ñi nga xam ne kalaasu titi gi nga xam ne boo xaree seen xol fekk ci Wally. kalaasu ñi nga xam ne Viviane boo xaree seen xol fekk ci Wally. comme Titi Viviane. voilà Pape Diouf Sidi Diop. non tudduma ñooñu de ñooñu seen xol yi waaw Pape Sidi Diop moom xol bi waalee ci ne moom. Pape Diouf it xaw ma leeruma waaye Sidi Diop moom. Sidi Diop moom xol bi waalee ci ne.
xaj na fajar teel gee suba teel gee mu bokk moo baaxut ci moom. Youssou Ndour mais Youssou Ndour moom maanaam ku baax la mais booy bee ko jaaxal. waaw da ko jaaxal xam naa ne moom day toog ci saalam xam di xool programme booy bi ne booy bi mais délégué yaa ngi juum Youssou Ndour bu toogee naan ay waalee ko jaaxal kon Youssou Ndour deful dara ci carrière am. non waxin naanaam booy bi fit gi mu am osé gi mu osé ba di yor réew mi. mais Wally ndaanaan la. Wally bépp artiste bu taxaw dina am fierté bu mot sëkk ci Wally Seck. mais Youssou Ndour yaakaar naa ne du toog naan Wally jaaxal na ma. si yow mii doo toog naan Wally jaaxal na ma yow da ngay toog wax ko da ngay toog di gis Wally geste yi muy def nga naan kii daal jaaxal na ma loolu day am. loolu suñu borom moo ko def ci moom Wally ñëpp la jaaxal ñëpp la jaax amul ku Wally jaax président sax Wally daf ko jaaxal. déedéet Faramaren mooy wax. bu ñu toogee foofu duñ fa jógee.